Kandji maa ngi lay ndokkeel ci turandoo bi Kandji mais Kandji Tapha Kandji li mu def rëy na keroog ñëpp a jooy. voilà xam nga moom sama waay la te turandoo dafa neex mais nag rawatina koo bokkal ndey ak baay tuddee la ko te yëg-yëg la te vraiment kontaan naa trop yàlla na doom ji dund te am ndey ak baay rek waaw. Kandji ñu jëm ci bés bu rëy alias Thiapathioly beeg alias Cukkuli première confrontation bi man mii def naa ci analyse ne j'étais pas du tout d'accord sur l'attitude de Boy Niang ndax bu waxee li mu wax keroog yeneen bés yi ñëw. j'étais pas du tout d'accord sur quoi. diggante Boy Niang 2 alias Thiapathioly Balla Gaye 2 alias Cukkuli. waaw loolu combat la boo xamante ne wax naa ko waxaat naa ko lu ci jeex rek njëriñu làmb lay doon mais Boy Niang mi ngi ci logique moom mooy gone moom moo ñëw di wut moo am lu mu prouvé ñu naan dina nekk ak du nekk bu ñëwee dans un premier temps dafa war a wane bëgg-bëgg war a wane sañ-sañ Balla Gaye Modou Lo képp ku leen jox cër doo leen daan ndax ay kilifa lañ ci làmb. kon yow ni mu doxalee keroog d'accord nga. mais bien sûr en tant que Kandji à son illustre personne laa wax de en tant que amateur buy wax xalaatam d'accord naa ci ni mu doxalee waaw ay si c'était à refaire dama naan ko defaat ko. ndax man li ma dégg ñu layalee ko mooy Balla Gaye 2 noonu la daan def ay magam. non comparaison sax n'est pas raison stratégie ku nekk ak na nga koy aborder que ça soit muy signature que ça soit muy combat de lutte Boy Niang gis na ne loolu la war a def mu def ko donc c'est raison. mais des na yeneen jàkkaarloo Boy Niang va maintenir le même wala boog la même communication. Boy Niang dafa war a maintenir même li mu wane signature ba jouru lamb ja mu appliquer loolu. te dem nga ni loolu jour lamb. ah mais bu indiwul loolu lu muy indi yow delloo naa loolu bu Boy Niang ñëwut lamb ja dëggal moom xeex ak Balla Gaye bëre ak moom lu muy indi. Boy Niang dina ñëw nga yaakaar. ñëw comme nan song. waaw gars yi dañuy Boy Niang défenseur la. waaw xam nga ñoom ay xale lañ nit mun na yor fougue de jeunesse mais staff bi nekk ci ginnaawam ñoo koy wax ni muy aborder loolu te loolu seen secret la ñoom. mais ñenn ñi dañ koy gaaral souvent naan mu ngi dem ci Balla Gaye te ñaari ponk la ngay jaar na ci ñoom comme examen daf koy échoué. xam naa ne daal lii ñuy wax moom la def ba egg si fii mu egg si benn jubu nag bu la ko ñëpp xamee boo ko watee kenn dootu la xamee. mais bëre ak Balla Gaye 2 moo gën a difficile bëre ak Lac de Guiers moo gën a difficile bëre ak Tapha Tine. waaw xam nga ñu bëri dañuy jaawale Boy Niang bëri na mbëri yoo xam ne bëri na ak ñoom te moo leen attaqué jàpp leen daan leen mais stratégie ci combat bu nekk ak na nga koy aborder combat Balla Gaye ak moom bu laajee ñëw xeex bëre da ko war a def bu laajee ñëw taxaw da ko war a def mais comme man du ma technicien ci làmb technicien yi nekk ci ginnaawam ñoo koy wax li mu war a def buñ ko waxee rek mu def ko. mais Boy Niang dafa ñeme waaj de tout. mais Boy Niang warul ragal Balla Gaye dina ko jox cër ndax nagam la kilifaam na ci làmb def ci làmb lu mu defagul mais waru koo ragal moom yàlla rek lañ ko war a def mais nit warul ragal moroomu nitam cër bi nag dama cee d'accord ndax benn moo la mag ñaar lim def ci làmb defoo ko ci te Balla Gaye loolu waaye mën a wax njëriñal làmb la. mais Lac de Guiers nee na moom li ko jaaxal bëreetu Balla Gaye 2 est-ce que Boy Niang attan na ko Lac de Guiers ko wax du samay wax. waaw loolu mën na nekk nag mais est-ce que Boy Niang dina fa xaar bëreet. est-ce que Boy Niang dina xaar bëreet mën na ko xaar mën na ko bañ a xaar mais su dee xaaru ko nag waaw loolu it mën naa ne xam nga mën naa ne Kandji su buur dalee ci kawam buur a mën Kandji mais est-ce que buur dina xaar Kandji dal ci kawam. mais combat bu mystique dina ci am place. non lamb moom suñ ko waxee lamb ci boobu mooy mystique buur buy ñëwee saat day sangu Kandji buy seetaan ci day sangu waxuma laa nag mbër yi nga xam ne 12000 personnes leen di jot ci mbër faaw ñu mystique mënul ñàkk. wala ba rek Balla Gaye moom mais lamb léegi moom boo bëggee dégg dëgg entraînement mooy première surtout arène nationale bi mystique door a ñëw ndax musuma gis kuñ fi ngeen bu max la nga daanu. mais est-ce que Balla Gaye dina accepter Boy Niang daan Sa Thiès daan ko mu doon humiliation. non xam nga soo xamee Balla Gaye da ngay xam ne borom jom la ku ragal gàcce la ragal dina mu rawal defet mais nag dogal yàllaa ko yore du question accepté te du humiliation lamb la rek gis nga fi mbër yu mag yi dañuy daan nit 5 fois daan nit 6 fois mais loolu daal du humiliation bu Balla Gaye bu ko Boy Niang daane lu war a nekk la et puis c'est pas la fin du monde jeexalul carrière Balla Gaye mi ngi dese combat ak Eumeu Sène lamb ak ci kanamam. merci beaucoup. ñoo far.